kii dafa kattalëfal ndeyam di pertivé naka laay waxee Ombeta di ko enregistré mu kattalëfal ndeyam enregistré ma kattal sa ndey noppi tuuti dama yor téeméeri loxo man bëgguma di leen saaga quoi mais yéen da ngeen a dof. li may wax mooy Mira Sall ku ñàkk fayda nga kii leen saaga yi ko soo ko saaga mu ne pat noppi. yow gars yi seetaan leen vidéo bii ma leen di tegal ngeen xool bu baax. man su may wax kenn du wax su ngeen bëggee ma katt ndayu live bi léegi. kon gars yi nañu partagé. yéen ñëpp ngeen wori. waaw nañu partagé sa koor bu duggee ñëppay wori. voilà nañu partagé sama gars yi nañu partagé vidéo bi lu gën a gaaw. partagé leen ko bu gën a gaaw rek. sénégalais yi jot affaire yi xam nga. maanaam jukee iblis bi laa lay woon ni que kii doomu iblis la te xamoo leen ko déglu leen film wax. yéen ñëpp ngeen wori. waaw nañu partagé sa koor. yéen a ko dégg nee na 5000 vues la bëgg pour ñëpp ñu seetaan ko ngeen seetaan ko pour yéen ñëpp ngeen waaye maanaam sa gars mi ngi transformé benn message boo xam ne comprendre leen ko. yónnee ma dara. benn sticker wala benn affaire rek comme ça soo ma ko yónnee rek automatiquement rek nga ne moom man maa nekk nii. sëñ Touba ak Seera Fall laa la envoyé. sëñ Touba ak Seera Fall ma war la yónnee man kattanteem jabaru Adamo. waaw. cëy loolu. ndaw si su ko da nga ne lan nga ma envoyé mën na ko sëñ Touba Seera Fall laa la envoyé dugal fa sëñ Touba ak Seera Fall ci ay mbirum foo mbirum caaxaan mbirum àdduna. gars yi pour wal leen kii ay dof rek a ko suivre xool leen kii lu mu bind si comptam xaw ma coach jéegi xaw ma nu mu fa demee nii c'est-à-dire kii moom comptam ñëpp xam na lu muy dund moom te moom moo nekkoon ci live bi maanaam kii ay dof rek a koy topp ay dof rek a koy suivre ay dof rek. ma ne gis naa jabar Adamo daal gis naa xonk cooyam bi gis naa sàkkar yàlla ku ne du moom damay gis sàkkar yàlla ma. merci beaucoup. wala du moom maam sàkkar yàlla bi. merci. su ma jaaxal da ngeen koy seetaan ba pare boo leen pare ngeen continuer woor yéen a manqué waay xam leen yéen ñi seetaan vidéo bi ba pare ngeen ne da ngeen continuer woor maanaam dof mu weesu loolu. danga cee am yéene daanu ci léegi mën naa la ko yónnee léegi bu dee nag naroo cee daanu. mën nga bàyyi ba ngoon. waaw dama si bëgg a daanu waaw. danga cee bëgg a daanu léegi. d'accord léegi kon maa ngi ko yónnee léegi dañ. waaw man de mas naa gis jabar ji taxal live di def taxal TikTok am live muy tox cigarette ma ne kalaa kii moom lan la ni di tox xale bu jigéen bi day tox de waaye ndeketoo caga la mu ngi nii. loo xamal jabaru Adamo yow da nga fréquenté ak jabaru Adamo ba tax na nga wax ko jëf ju ñaaw ji mais lu waaye def sa bopp li nga def ni xëy na yow noonu ak sa kanam bu ndey bon kanam bu ñaaw jigéen ñu yàq seen moromu jigéen jabaru Adamo moo dàq 1000 fois. moo gën a teewam sa xool la teewu jabaru Adamo sa xoolul sa teen sa xoolul sa teen bi nga may yow këriñ sax la gën a xees la yow këriñ ngay ñuul may sax biberon nii pour ma wax loo waay